Deuxième combat baa ngi noonu di waaye sifflé di dox si diggante Thié école de Lidou Bakassar ak Thié Dia xama Dia Maka Thiembé ñi ngi noonu Maka Thiembé école de Lidou Bakassar ak Zarko bu Diamaguène ci Kambaaw boobu mooy deuxième combat baa ngi noonu Thiembé moo leen wan ginnaaw waaye Maka Thiembé moo leen wan ginnaaw waaye Zarko moom ngeen jàkkaar lool Maka Thiembé moo nekk école de lutte Doudou Bakassar Zarko jóge écurie Diamaguène ci Kambaaw mi ngi noonu arbitre baa ngi waaye sifflé am na lu xew Maka Thiembé ak Zarko numéro 2 bu Diamaguène ci Kambaaw waa mi ngi déet Serina mi ngi noonu arbitre bi sifflé waa na ndeysaan arbitre bi sifflé na diggante Maka Thiembé bu école de Doudou Bakassar waaye may dañanteeg Zarko numéro 2 bu Diamaguène ci Kambaaw Zarko numéro 2 bu Diamaguène ci Kambaaw moom ngeen jàkkaar lool Maka Thiembé moo leen wan ginnaaw mi ngi noonu ñi ngi leew doo ñe sa ñaari mbëri at mi ngi naa leen bëre leen léegi doo taxaw di déglunte seen morom ñi ngi noonu ndeysaan Maka Thiembé TFM waa TFM télévision Futurs Médias Youssou Ndour déet ndeysaan mi ngi noonu combat baa ngi daw dox di digganteeg Maka Thiembé ak Zarko bu Diamaguène ci Kambaaw Zarko daw na yoru jàppante ne ñu ngi dóorante ndeysaan Maka ngi dóor ndeysaan waaye génn nañ saako yi Zarko ma nga yëgëdi ay supporteram Maka Thiembé bu amul sax dina jël avertissement ndax daa génn wala arbitre bi dana ni waaw arbitre bi jox na ko benn avertissement moom Maka arbitre bi sifflé waat na ndeysaan génn seen diggante Zarko bu Diamaguène ci Kambaaw di dayanteeg Maka Thiembé mi ngi noonu ñaari mbër yaa ngi toog di dégloonte ndeysaan diggante Zarko bu Diamaguène ci Kambaaw ak Maka Thiembé Zarko numéro 2 bu Diamaguène ci Kambaaw arbitre bi ngi naa leen bëre leen dañuy jàpp nag déggante ñoom ñaar attention ñoom ñaar ñi ngi dégloonte Maka Thiembé ak Zarko numéro 2 bu Diamaguène ci Kambaaw Maka Thiembé mi ngi nekk école de lutte Doudou Bakassar Zarko numéro 2 nekk écurie Diamaguène ci Kambaaw mi ngi noonu ndeysaan ñaari mbër yaa ngi dégloonte arbitre bi mi ngi naan leen bëre leen ndeysaan attention Zarko daw na songu war ko Zarko daw na songu war ko jàppante nañ ñoom ñaar ndeysaan ku ci nekk am nga ngemo waaye Zarko ngay dóor attention takk na ko tur na ko la ilaha illallah Zarko dan na ko Maka Thiembé Zarko dan na ko
Zarko yee Zarko daan na ko jëli bi rëy na jëli bi leer na jëli bi amul benn wérante waaw deuxième combat de la soirée deuxième vainqueur de la soirée mi ngi noonu Zarko numéro 2 daan na Maka Cembe jëli bu rëy jëli bu leer jëli bu amul benn wérante tey le samedi 16 décembre 2023 ñu ngi à l'arène nationale le promoteur Gora Ndoye Abdou Salam à la tête de la structure Go Salam production ñu organisé Zarko numéro 2 daan na Maka Cembe waaw dama nekk xale ànd ak samay kës ñu teg ma lu métti billaay wallaay amul leen lu may regretté sama laay maag booy duñ làmb Papa Bari laa soxla wala Siteu bu ànd wala Papa Siteu wala Tigiri ñooñu laa soxla. mais naka moo dugg ci làmb nga jékki-jékki nga ñëw dugg ci làmb. man dama fooyee bëre dama topp affaire jeunesse wër na sëñ Fall lu métti ni ma dal ma topp pourquoi pas dama ne mënu ma ko jaayante si làmb yi samay morom ma fi neex dañ ma jox samay morom booy du ma seen morom dama leen di rey. ñoo si action bi nga bëri maanaam kii si signature bi waxoon naa ko si nee naa ko làmb ji wax rek nga si am dama ko njëkk a peese mu rëcc mu pompé ma ñaari coup ma arrière xam ne ki amul doole deuxième fois ma bàyyi ko mu jàpp mu deuxième tànk dama koy door tànk ma door nga tànk seen dërëm muy may plaqué ko loolu lañ ma jàngal bu xeex déglu ko ba leen bëree yaa ko mun loolu lañ ma sant billaay waaw maa ngi sant sama yaay bu baax a baax di santaat sama yaay bu baax di sant waa Caaray mbooloo di ñaanal ñax yàlla na ko yàlla may ndam ay ñoom Pape ñoom ñëpp di jaar waaw su ma limee damay jum ñu sonné sama combat dafa bëri ay ñoom gis photo ay ñoom Tafa Mbay waaw ay ñoom Ibrahima ñoom Babacar Koli di sant nag Babacar Koli bu baax a baax Babacar Koli di sant Babacar Koli vidéo bi sama yaay la may xam nga di sant waa Thiel di nekk waa Campenal ay ñoom Amer Waga Mam Bala sëñ Cheikh Mbës ñoom ñëpp dañoo sonn si man kase lañ neex di jël seen xaalis nga def si man waa kase bi yéen ñëpp waaw ñoom laa doon bëreel barki sëñ Fallou Mbacke waa kase bi di santal sama kër bu baax Ron Babacar Koli tey maa ngay sant bu baax na ma jox samay morom